Salam alaikum wa rahmatullah. Man la Sadio Diop dekk daru Thiubou nek ak Modi Wagne di liggey. Tay ji nak man lañ doon defal ci formation. Formation bi nak lepp rek à grâce de Modi Wagne. Parce que ñun daru fi yag nañ fi té musu ñoo gis ben politicien bo xamantene ni dafa jox diñu défal ay formation wala di jël xaalisam di sonu ci ñun comme nonu waaw man nak amna fuma jaar fo xamantene nak musuma ko gis nu mu tuddati sax duma ne kenn yaangi fi te neko fi wax deug neex yalla Modi Wagne lima gis ci mom man mom wax deug neex yalla yokute rek la ndax formation bi mo indil tay njeriñ la lo xamantene ni mën na sé jeriñ sama bop jeriñ ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen jeriñ ci parce que li mu indi ni ndawut ndax tay ji tay buñ ko défaré jaay ko mën nañu jural lu nekk mën nañ dolli suñu caisse liggéey mën nañ dem ak suñu bop liggéey ba nga xamantene kèn dootuñu joxat ben haas bo xamantene nañu liggéey ndax li mu fi indi tay dafa reuy formation bi tay défar nañu koko bo xamantene dafa and ak ginger ñu def ci sucre défar ko ba mu neex diko def ay mousse wala ay sachet yo xamantene bu 250 wala bu 100 francs wala bu 500 lolou yep ci ndimbal la bop ki bi num teut eau gel bi tamit suñu paré dañ koy def ci ay bouteille diko def bouteille bu nek 500 francs lolou yep ci ndimbal la bok num teudor sax gel de douce bi tamit xam nga gel de douce mom musu ñoo xalaat ni nit dina to bokay defaral bopam ci loxom lolou yep nak a caras dem Modi Wagne parce que ndax budu won ak mom ñun duñ ko xam comme na sante yalla bu baakha baax mu ngi ni ñu défar té lool tam buñu paré jaay ko mën nañ jaay bouteille 1000 francs mën nañ jaar bouteille 700 sans dépend rek mën nañ ko jaayé nu nekk lool yépp ci ndimbalu Modi Wagne ñu ngi koy sante diko gëreum wax dëgg neex yalla diko naan ci kaw ci kanam rek ci lu baax inshallah dañoo bëgg nak soppi daru daru mom wax dëgg neex yalla il temps ñu soppi daru parce que bo ba légui ñu ngi daw ci politique ñaata at mënu ñoo fexé ba daru soppé ko Modi nak bu soobé yalla inshallah rabbi ñaan nañ yalla ci mën mënama katanam Modi changer daru ñu tok ba fal ko fi maire wala ñu fal ko député wala leneen ak leneen te lu nekk xëñ nak ndax ñoo di bu dagul mom bu soobé yalla inshallah dina dik yeneen jigéen yi dal lima leen di wax moy ñu gor gorlu daw ca bañuy ami tank ñew ci Modi Wagne parce que bu ñew ci Modi Wagne dinañ xamné fañ daan dem ak fi du ben ndax fim nekk ni Modi Wagne xolu ko xamne mo ñew ci mom xolu ko xamne ñewul ci mom kenn ku nekk mu ngi jël ay tankam di dox di dem ci yow touri fi ñu bari so len laaj ñu ah ko kay indil nañu 100000 francs ko kay indil nañu 75000 francs xam nga lool dafa jafé ci dëkk bi légui nak lool yëm ñi nako am man dal jigéen yi lima leen di conseil moy ngeen gor gor daw dem ci Modi Wagne ñun ñëpp ñu jappalé ko suñ ko jappalé suñu dëkk parce que suñ jappalé Modi Wagne ben jappalé nañ suñu dëkk fukk te dañoo bëgg daar soppé kon ñun ñëpp nañ jappo doon ben jigen mom la liggey rek jigen mom lu mën ta doon da ngay liggey rek degal jigen mo to liggey rek jappale borom kira lol lañ ci djublu ni ci defar jappal suñu borom kër ci ak suñu dom lol lañ ci ni Sadio Diop bax ci koñ bi defar dekk bi moy moy Sadio Diop wax deug yalla wax deug sa Modi Wagne wax deug yalla man musuma ko gissa way deug na baxna te baxna Sadio man ndax demon nañ fi meeting ñu may ni xaar bu ñu gañ ni ki deug yalla Modi Wagne baxna yaruna borom bax la daal man da xamna mënu mu wax waye Modi Wagne mako deug yalla ku bax la mo di ni Sadio mi nga xamne mom lañu fekk ci koñ bi tay ñu ngi koy gëreem bu baaxa baax ku ne xamna ne Sadio mom responsable la koku mom kenn duko natable comme ni may waxe toujours ci formation yi rek formation bi liko sabab moy Modi Wagne Modi Wagne neena duma tayi ci formation yi duma son ci formation yi bepp jigen bu taxaw ne da bëgg formation rek mayal mako formation kon ñuy defaat sant ak ngeureum rek ci Modi Wagne diko sant diko ngeureum di ful nak fi li di joge toujours comme ni mala kay waye chaque jour neena la Modi fond propre lay liggey man foko na baye na formation yi sa mais neena paré guma na daru daj suñu jéxalé daru inshallah rabbi fi ak le 20 dañuy duggu sangal kam ndiaxrat ndiaylu kon ki xana ne mo jéxal
kon nak ñu ngi gëreum Modi Wagne bu baaxa baax di contane nak fi ma ñew ni tay ci Sadio Diop nak ku ne xamna ne Sadio Diop amna fu mu nekkon ñew ci ñun kon Sadio dañ koy accueillir à bras ouverts di ñaan la nak andando Modi Wagne yépp di leen wax ne ca kaw ca kanam ndax mouvement yeli taré mouvement bi amul tanku ginnaw tanku kanam chaque semaine ñu recevoir ben responsable kon kay xana ca kaw ca kanam Modi Wagne dal dañ nan ko ca kaw ca kanam inshallah rabbi ndey senit avec les femmes.